bismillah barke borom Tuuba sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu nee na xarit bul tamal yow sa boppu la jël te loo mën la tàggoo la tee diw la jël xarit bul tamal yow sa boppu la jël te loo mën la tàggoo la tee diw la jël kafee ki ataayaa ki miskit jërul di xaaree ka ñaanee ka leb cam muñal njagam am nga naanal njagam nag amoo faral muñ ba am kooti déggal ndigal guroo kuk ndawal yit jërul leb ba tey kaleb war dafay ñàkki sër ñàkki njël te ab lal bu ñuy tëddaku fas ba tey jërul leb kuleb yi bakkan lay lebal njagam bëng yi nag te am seeni njëg fabal baa nga jox sab sëriñ far mu jël nagay not bakkan yow te kat bum la not bu lay woo ci loo xam ne wóorul bañal bu lay wooti cis bor dalay lor bañal bu lay gàddu loo nit dalay nax dawal leb ak leble ak gàddu nit yett yi ku koy def asal lee lu bon xëy ko dal ngor ak diine ak warma yi jéena tey te yii nag bu jeexee lu dul fay desul ku ñëw may ko loo man te bañ koo lebal li lee gën di soowoo ko rëccoo ko xul lebal yàlla moo gën lebal ab laram dawal lépp luy lëjle ak kay la jël yàlla nu sunu borom dolle dimbali ci barke borom Tuuba qaadalahu llaahu maxtaar